moom lépp sàkk lépp te du ci jariñoo lenn te ku ko laaj mu jox ko ku ko laajut mu sikk la man du ma ko laaj lu tuuti maa ngi koy laaj lu dimbali bindeef yépp. xarit nit ñi kenn mën la tax ñuy gërëm te kenn mën la tee ñuy goree dee ka jëw dañuy lekk say yëf di wax say ayib defal leeni yiw rekk ngir yàlla yow fajal leeni lor faw tey noppi kon ñu jël faw say lor nga jël seenu yiw ku lay jëw te yow doo ko jëw jox na lay tonoo mag nga ñaayam te des nag taxaw ku lay jëw te yow doo ko jëw jox na lay ndaxam gaa yi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujje sennas cagar doy na ko ku doon dunde am ñax di tëddit korang mu doy sëg lii yàlla yit xam na ko ñi am junni tey ak ñi am tànkayam ku ne ngi tawat te wutu dolli ko te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku ko te foo fekk kuy wax ni man sant naa da des gor da ñàkkul lu muy nemmi ko te foo fekk yi ñu rawaatee waaw damay wax ne ngor ba jom ba jom jeex bañ a des gannaaw rek la ngor ba ngor jeex bañ a ñaaw rek la waaye nag bala moo am njariñ dëgg nag nga am jom te jaay ko yàlla waaw bala moo am njariñ dëgg da ngay am jom te jaay ko yàlla waaye jom jeneen ju mën a doon te jëmul ci yàlla loolu toskare rek la ndax bu coono boobu njëriñ rek la waaye ngor ba ngor jeex. dafa jongama day mën a teral gan mën a accueillir nit yaatu lool baax lool civilisé lool xam ni muy waxee ak nit ñi mooy jongama mag ñi dañ daan wax diw jongama la macha allah mais tey yow jongama nga yaakaar ni rosa bi la maquillage bi la greffage bi nga teg la muuraay bi nga def fashion ba mel ni greffage des fois. naan man lu tax ma jongama wax parce que jongama ay qualité la mooy qualité yi jigéen ju baax ju set ba mën a set. na jullit yi def seen jihaad muy ko amagu doon soxna mu dem wuti ko te fas yéene am doom yu bari ku amoon benn na wuti ñaar ku amoon ñaar na wuti ñett te nef ko maanaam bu takkee ren bu déwénee mu takkar keneen ba mat ñeent tey ñaan yàlla soxna su nekk yàlla may ko ci ñaar fukki nit. ku sikk te ànd ak nit doo ànd ak kenn ndax koo xool ci moom sikk gis ko yàlla rek a jagoo mat di moytu rambaaj ak yàq sunu deru morom ku ñu ñëw fi yow di wax ci sa morom ab sofaan bu ko may lu ko mooy yéenay bokk bàkkaar ba te kuy jëli di la indil noo mën a def mu yóbbul la te nit ñi léegi dañuy denc seen fukki kilo yi ayib di weer sab liibar bala ngaa wax ci kenn lu dul noona xoolal sa bopp ba xam am nga loo bëggul kenn xamal la ko. ki gàtt xel del ko wax li ngay mëne ki ñàkk kersa bu ko làqu fu sore ki ñàkk teggin bu ko muñal. nit mën naa dem ba am ay milliards benn tibbub ceeb képp du ko mën a jàll benn pot meew képp du mën a jàll kon boo tibbee sàqam mi mu jàll war ngaa sant yàlla ndax da ngay bàyyi xel lee nit mën naa am ay milliards ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp de ko sol du jàll kon boo mënee jël ndox naan bu mandi xëexat war ngaa sant moytuloo leen jaxasoo ak nit ñi rawatina jigéen ñi moytuloo leen jaxasoo ak nit ñi rawatina jigéen ñi bari waa na ku jógoon jëm ci yàlla jigéen a ko tey ak dañuy muutu leerug nit te am na ñaawteef yoo xam ne ku ko séq ak ñoom mënatu am cër ci yàlla yu bari nit dana doon naan ko tub ñollu dana doon def lu ne tuub ko yàlla jéggal ko mu mel ni mësu def dara waaye ruuri tool ku koy def amutoon dañ ko nekkal sëñ Tuubaa neexu la nekkal sëñ Tuubaa neexu la nekkal ndax sëñ Tuubaa ñëw kenn ci boromam amul menn mbindeef sëñ Tuubaa ñee amul dañuy tappale rek waaye de ñëpp ko ragal ñëpp tappale fi nekk nag kurus fii kàcc dara du ci dëgg ñëpp ko ragal waaw ki nga gën a bëgg jabar la yaay la xarit la mbokk la nga sang ko ba mu set amuloo ci beneen pexe lu dul gas ba mu xóot nga suul ko loo defatee tappale la waaye tiit nga maa la ko wax waaw. naar bu ñëw ci sëñ Fall ne ko
jaamu yàlla mënta ñàkk Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu ni ko waaw ku bëgg a dem àjjana da nga ko def mu ne ko liggéey mënta ñàkk mu ne ko ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga ko def mu ne ko xam-xam mënta ñàkk mu ne ko ku bëgg a dañu réer da nga ko sàkku ndax ni ko waaye doyut de mu ne ko waaw kon li tax doyut nag laa bëgg a xam mu ne ko ak taalibe bi mooy li am solo mu ne ko kon ak taalibe bi laa bëgg a xam bu génne ñett yooyu mooy nag mu ne ko ak taalibe bi mooy ab yar ni ko boo jàngoon ba wannu lef te amoo ab yar jaayante ak jébbalu ndax jébbalu gone du ko def ndax ki toll ci juróom-benn at bàyyi ma ko yóbbu ca daara ja kon day mel ne la muy def coobareem yóbbu ko ja boo weesoo fukki at ak juróom jëm kaw nag loolu jébbali amatu fa moo tax booy ñëw ci sëriñ bi ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira yaa jébbale sa bopp loolu mooy jaayante sëriñ Tuubaa loolu la indi muy lu yees. léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi tayam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët yi jota wax ndax du gis ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf